ciow li fan yi moy sac à main bi soxna ci njitu rew mi yor sac à main bo xamne danaka ñetti million ci franc CFA lay jar ci jamono joju nit ñi am problème ordonnance wa fi moy première dame gis ngeen rompay sanag la nek duñ leen leral ba xam moko ko jaay wala jaay ko amna bu 15000 amna bu 35000 wa seen duul yi ngeen di duul nal ay 3 millions ki 2 millions ay fan la sac baangi ni moko ko jaay wala jaay ñu ko duñ leen ci leral dara ndax bi privé madam deuxième dame la sac am nay ko seen duul yi ngeen nek yeen wa affaire bay leen wa alaykum sama gaay boutique première dame ngi ni rompay sanag sac bi nak mi ngi ni amna ay couleur wa fi moy première dame gis ngeen rompay sanag la nek duñ leen leral ba xam moko ko jaay wala jaay ko amna bu 15000 amna bu 35000 wa seen duul yi ngeen duul nal ay 3 millions ki 2 millions ay fan la sac baangi ni moko ko jaay wala jaay ñu ko duñ leen ci leral dara ndax bi privé madam deuxième dame la mais bu di baangi première dame rompay sanag leral la sac amna ay couleur seen duul yi ngeen nek yeen wa affaire bay leen wala yeen ñi manipuler bay leen manipuler manipulation bi du jall sax bay ñu moko jaay wala jaay ñu ko rek dañu leer waaw sax rompay sanag la nek